mbokki ku ne doomi adama ni tawat te ku sa yaram sutante nak ap wir rek nga bëgg lolé nak amna ci ño xamanteni suñu borom may nañ leen ci xam xam lol te ñu labir ci ñoñe nak bokku na ci Elhadji Konté faré ci commune bu ndjéjeen région bu Kaolack ñi ko xam yépp sédel nañ ko mën mënam ci walum pajum ciosan ciosan nak buñu ko ngañé rek fa mu wëru mo dëgeerul wayé ciosanal Elhadji Konté nak fu dëgeer kecc la taxaw ye ñi dëkke jambatu li ci melni ndoxum city ñu gën ko xam ci kuli di ndeyu jangaro yi Elhadji Konté mo ci mën emu reey moy bu neub bi wala bu feñ bi Elhadji Konté mo ci gaaw dina la ko traiter ba mu set wéccé jéxagul dé jangaro yaaf estomac ulcère sonal lol askan wi diabète tension buy yegg wala buy wacci tawal gaaw séti Elhadji Konté mo nga ca ndjéjeen téléphoneam di 77 305 43 46 wala ci 76 808 95 64 jangaro yi may lim mo ci gaaw kemtan la ci am yemul fofu rek Elhadji Konté Konté l'international dina faj asma ci lu jappandi lol kon bes niki tay jambatu jeexna tay jangaro kuli ñu gën ko xam ci city hémorroïde ulcère estomac asma tension buy yegg wala buy wacce Elhadji Konté Konté l'international amna ci lol akuk may suñu borom mo nga ca ndjéjeen téléphone 77 305 43 46 wala ci 76 808 95 64 Bokki new katan bi tax sey di gawatas safara amna ci Elhadji Konté Konté l'international febaru bir raxasal lako bamou set wetch garab ba ci Elhadji Konté Konté l'international am mo ci gaw constipation ñu gën ko xam ci séré garabam Elhadji Konté indi na len ko lolé lepp nak ci ay jangaro Elhadji Konté dina ko safara ci katanu yalla ak ay prix di ñeek yu mucc ayb lol dina dalal sa xel waxtaan na la ba sa xel dal mu dal di lay fajj ba nga ne ciot adresse am nak mbokk yi mo nga ca ndjéjeen téléphone 77 305 43 46 76 808 95 64 Elhadji Konté Konté l'international yemul fofu rek ci paj mi dina li ci xaar say mbir bamou leer nañ ci sa bop yow mi bëgg borom kër wala soxna la gal gaaw séti Elhadji Konté Konté l'international walum ciangat muslay ndax fi kat ku fi muccu da nga muslu yow mi bëgg sorel njur amna ci galang go xamanteni bu lako joxé deng ci gis xiwal ndax itam da gëna wër pikire wala ngay nani dom safara yep nak mo nga ci Elhadji Konté Konté l'international ca ndjéjëng la faré téléphone am di 77 305 43 46 76 808 95 64 ah mbokki mayup suñu borom nak feñna ci walum pañum ciosan wala li sikhar ak Elhadji Konté Konté l'international ma fatelene senu adresse mo nga ca ndjéjeen ngeen mën ko wo ci numéro de téléphone yi le 77 305 43 46 wala ci 76 808 95 64 ak Elhadji Konté Konté l'international senu jafé jafé ci walum jangaro yi jeexna tak